سمني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بذين الأسود. sëñ Massata Touba Kane mu mel ni dañuy ñëw tuuti waxtaanaat tuuti ci côté xasida yi sëñ Massata dañuy ñëwaat ci xasida yi ndax yow xam naa ne waxaat du bari wax njàng bi dañ koy seetlu ba léegi sëñ Massata njàng mi day peser toujours macha allah araf yi dañ koy sentir ni muy ñoree maanaam dama bëgg a xam ba léegi njàng mi kan moo lay jox air parce que dafa am solo ñu bëri dañ may poser question ndax inspiration sëñ Massata Touba Kane la man leen kii xam naa ne njàng ngi ci moom de waaye don aussi tamit tabarkàlla moo ngi ci moom loolu bëggoon nañ ko xam tuuti ak xasida yi nga xam ni wax fu dëgg yàlla tabarkàlla yow yaa ngi koy jox nag gëdd gu mat sëkk. waaw jërëjëf sëñ Mountakha xam naa ni loolu nga damay faral di wax ni léeg-léeg ñu laaj ma yow kañ nga tàmbalee jàng waaye man maa ngi jàpp fi ma tàmbalee jàng mooy bi ma sëñ Abdou Karim njëkkee woo ne ma damaa bëggoon nga ñëw fii di ma jàngal boobu mu ngi dëkk fii golf daal di woo sama benn mag bu ñuy wax Pape Kane ne ko na fi Massata ñëw te booy ñëw ngeen ànd ndax moom lu muy def day am seere bi nu toogee mu ne ko lenn rek mu ne sama mag bi lenn rek laa ko doon doyee dama bëggoon mu ñëw fii di ma jàngal daal di ne ñetti fan yu nekk wala ñeent ba ci yàgg mu ne teg daal ne wala déedéet ñeenti fan yu nekk wala juróom daal ne dama bëggoon mu ñëw fii di ma jàngal daal di ne ko bu koy def dina baax ci moom wax jooju nag lu ma ñor la waxul dina baax ci man de dina baax ci moom kon daf ma bëgg a dimbali moo tax ma wax la ne la man buñ ma laayee kañ léeg-léeg ci yenn barab yi may leen man bis boobu laa tàmbalee am njàng te ba ma tàmbalee njàng moomu maanaam teg na ma ci yoon woo xam ni di ma lijjanti di ma jubbanti di ma jàngaloo ay kaset teewul li may ñëw foofu di ko jàngal léeg-léeg mu jàngaloo ma kaset léeg-léeg mu duggloo ma ci beneen néeg bi ñu wuti rajo ma toog foofu enregistré léeg-léeg mu ne ma dem sama kër wala feneen enregistré indil ko nga xam ne daf may topp maanaam foofu daal lii ngay wax ni déet sëñ Abdou Karim kay nag moom sëñ bi fi ne nii léeg-léeg jàngkat ñëw di ko jàngal sax ndax damay gis léeg-léeg mu dal ab jàngkat waaye sëñ Abdou Karim ni mu xamee am njàng ëpp na waaw ndax loolu li ma lay wax nii def naa ko ay at kon xam naa fi ne nii léeg-léeg bu ma taxawee nii di jàng bu may xool nii sax léeg-léeg bu ma xoolee rek ma xam li mu wax daf may xool rek ma xam li mu wax waaw ci noonu nag ndax wax dëgg yàlla jàng naa alxuraan jot naa jaar ci daara waaye nag bi ma ñëwee ci moom damaa mel ni ku mësta dal baa moom waaw damaa mel ni ku mësta dal baa muy ci xaside yi di ci air yi tamit waaw ci ni may lijjantee rek am na benn bis toog nan man ak moom mu may laaj benn harmonie li ñu bëri ñu ko xamee benn ondulation xaw ma ondulé lan koy xaw ma di ma ko laaj rek ne ma da nga ko doon def ma ko di ko te léegi déggatuma nga di ko def nga xam ne toog nan ab diir man ak moom waaw maanaam xam nga am njàng day màgg léeg-léeg da ngay jàng di jàngee air nii ba ci yàgg nga di ko jàngee nii léeg-léeg nga di ko jàngee nii bu fekkee da nga ko yàgg a jàng loolu mooy air buy màgg léegi nag day dem ba mën nga ca daan def dara ba ci yàgg nga bàyyi ko di def leneen loolu nag la ma doon wax ne ma loolu dama ko déggatul bu ma indee mu ne ma dee du noonu nga xam ni toog nañ ab diir ci loolu dama ko cee cokkati ak yeneen rek waaye daal loolu nga wax daal foofu laa ko mën a yóbbu moom daal moo nu dimbali moo nu jàppale moo nu ñaanal ci nii nuy jàngee ci wàllu daaji ak wàllu xaside yi dina ci teg ci yoon waaw loolu laa la ci mën xam naa li ñu dese ci jotaay bi bëreetul ndax itam ni ma ko waxee ci programme nga nekk waaye itam jàmm ji info jaral na ko lu nekk moom waaye liggéeyal Serigne Touba sëñ Massata Touba Kane dégg nañ léegi nga doon wax ñeenti fan yu nekk wala ñetti fan yu nekk nga ñëw fii di ma jàngal ci kër gi moom sëñ Abdou Karim Mbacké di ko ñaanal nag yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér tabarkàlla ban xasida nga doon faral boo jàkkaarloog sëñ Abdou Karim daan ko yëkkati waaye tamit daa ñëw ci kër gi di ko ñàngal ban xasida nga ko njëkk a jàngal foofu. waaw xam nga daanaa ñëw moom di laata maa jox ndigal loolu daanaa fa ñëw di jàng ndax man nag dama yàgg bëggum jàng te kilifa gu ma mësaan toog ci yow dama lay wax ne ñaanal ma doon jàngkat yàgg na
waaye moom di may daan ñëw fa dama daan jàng ay air waaye nag daf ci am air boo xamante ne nag moom bi ma ko tàmbalee bi ma joxee ndigal ma di ko jàng moom daf maa waxaale sax ne ma daaj boobu na nga ko fonk te na nga ko jàpp nga xam ni ba saa su ma ñëwee man daaj boobu rek laa koy teel waaw loolu moo am na ci yaqini lal jannati ma laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zara ahmadu yaqini lal jannati ma laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zara ahmadu وقال الأسى الموت والجهل سرمدا رسول شفيع في البرايا محمد المختار لا خلق مثله لأمداحه قد عد والعود أحمد macha allah jërëjëf sëriñ Massata Touba Kane tawarkàlla muy xasidu bu bëri li ñu naan secret gu yéeme tawarkàlla sëñ Massata ñoo ngi lay sant ñoo ngi lay gërëm xam nañ ni temps bi bëriwul waaye lii di barkeelu rek ndax tamit fi ñu ko defee nii tey toogaay bi ñu ko toogee rek di barkeelu ci sëriñ Touba Khadim Rasoul yaakaar naa ni sedd na xol sëñ Massata xam naa balaa ñuy tàggatoo ak yow di la bàyyi nag di la laaj sëñ Massata lan moo tax duñ ko gis ci plateau télévision yi maanaam wàccaayu safar yi yu demee li ne mel grand magal gi lan la tëju bi lëlu bi da nga ci amagul ndigal te xam naa man rek maa la mën a yëkkati lan moo tax gisaguñ ko ci plateau yi Massata Touba Kane international fu mu nekk ndax li ngay def mën nga ko. waaw jërëjëf sëñ Mountakha maanaa yow moom yow yàlla moo nu boole wax naa la ko léegi ndax jamono yi may jàngal sëñ Abdou Karim boobu nga ma fa fekkoon waaw te yow it booba lii xewagutoon maanaam man ak yow dañoo xaw a bokk taxawaay waaw ci lii nga nekk ak ci li ma ne moo tax yow foo ma woo it damay ñëw ndax nag fi ne nii lii may def nii bëgg naa ko gëm naa ko fonk naa ko ba tax na li dañuy wax ne jaay xaw ma nun ko waxatee jaay laalo xaw ma jaay laalo fa cere am xaw ma nu ko wolof di waxee noonu maanaam booy jaay dara daal jaay ko fa muy jaree te xasida yi dafa rëy man de dën nekk gi mu nekk sama dënn moo tax damay bëgg fu may dem benn ñu woo ma fa te wooga it du doon woo nii rek day doon woogu dëggu ma xam ni kii di ma woo lu ñor la ci moom waaw ba tax na du ma dem ci yenn kii di jéem a woo ñu may déedéet waaw maam comme yow ni nga def moom ku ma ko def dinaa ñëw te it am na ci yenn barab yoo xam ni dëgg yàlla bu nu ma fa wooyee moom mën naa faa bañ a ñëw waaw waa tax na lii ngay wax nii it yéene la bëgg-bëgg la te sëñ Abdou Karim waxtaan nañ ci waxati ci waaye sax ñaan incha allah rafet nañ ci njort bu baax ak mboolem murit yi ñuy dégg ak mboolem jullit yeeg taalibe yi waaye daal am na nu yéene it àggale xasida fu ko sëñ Tuubaa àggale waaw ndax du ne fu kawe tax sëñ Tuubaa xasida moom mënoo àggale fu ko sëñ Tuubaa ndax moom mi borom waaye barkeelu ci xasida yi ci barkeb sëñ Tuubaa àggale ko fu kawe njorti def ci it liggéey bu am solo boo xam ne sëñ Tuubaa dana ko nangu mooy lii nga wax nii loolu yéene jàng fi moom waaw. mbokk téléspectateurs yi wàccaay 18 safar tey ñu ngi woon fii ci géej gi bu ñu waxee géej gi itam xel yi delluwaat sunu jàmbaar ja Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tukkeem nga ca géej ga. waaye tamit gis ngeen background bi suñu ginnaaw yéen a ngi seen géej gi noonu du buus di dal waaye tey ma toog ak nag jàngkat bu mag koo xam ne dootuñu présenté biir réew biti réew di sëriñ Massata Touba Kane tabarkàlla ñu di ko ñaanal suñu borom gën a wéral kaddu gi gën ko fee bàyyi mu yàggal lool di ñu bégal ci xasida sëriñ Touba Khadim Rasoul biir réew ak biti réew international
ak national ci biir mu di ñu bégal rek ndax ku xam li muy wax la ku xam li muy jàng la tabarkàlla yàkkamti wu ci dara ni ñu ko xamee démb ak barki démb noonee lañ ko xamee kon nag yaakaar naa ne jàngkat dëgg a ngi nii ku nekk ci keppaaru Cheikh Abdoul Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq di ko jàngal yaakaar naa ne kooku kenn dootu ko jàngal njàng wax dëgg yàlla ñu di ko santaat bu baax sëñ Massata xam naa dañu lay bàyyi yow yaay tëj mbokk yi di sant ci wàllu caméra bi éclairage bi Seydina Omar tabarkàlla ci liggéey bu am solo bi di ko ñaanal yàlla mooy jinne caméraman yi loolu laay wax présentation bi yéen a ngi ci doon ànd ak seen mbokku taalibe Mouhamadou Lamine Muntaka di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Muntaka Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér sëñ Massata Touba Kane dañu lay bàyyi yow yaay tëj ci maam Cheikh Ibrahima Fall ñu daal di yëkkati jotaay bi lee waaw di la sant bu baax di la gërëm di la ñaanal yàlla jàmm ji info fépp fu jàmm àgg yàlla na fa àgg waaw te jàmm mooy lépp yàlla na la yàlla taxaw bu baax te taxawut mboolem ñi niy seetaan ak sa caméraman bu baax bi waaw di ñaanit yàlla nañ ko yàgg a fekkee barke sëñ Tuubaa xasaay di waaw fii ñu li nga ko waxee léegi background bi waaw la Seydina Alxasan Salaam waxoon ne li muy sàbbaale yàlla mooy subhaana man fil bahri sabili moom la ne géej moom lay sàbbaale sama borom kon buy sàbbaale yàlla ba sëñ Tuubaa ne ci biiram def fa la mu def jaam ci kaw jaam waaw moo tax ni géej barkeele yow yàlla na nga barkeele noonu ak mboolem ñi ni dégg ak sa caméraman bi kon lu gàtt rek waaw la ilaha illallah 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 sallallahu ala abdil karim muhammadin barke sëñ Tuuba ismini llahu inda jeewali إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بذين الأسود